probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar la leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël waa koñ bi kaay leen seetaan man doxal nga tëj si gémmiñ gi waaye léegi yéen fii ngeen ma indi tëj si gémmiñ nga dox ba ñu àgg bu ñu àggee di nga xam fan nga jëm yow bande woo sax Soda mi ngi may seet Soda mi ngi may seet Soda si gémmiñ noppi Soda mi ngi may seet yéen ñun ngeen di nax dañu fen naan da ngeen ñuy yóbbu jëndal ñu ay vélo ndekete ay fenu kese ndumbe jàpp ñu bëgg ñu boole ak armée bi ndumbe billaay wala ndumbe billaay walaay salaay tàddi rek fii tàddi rek ndumbe billaay walaay talaay billaay walaay tëj si gémmiñ gi mooy sil xoolal xoolal tafa xool sama ay su nekk talaj su buti di nga seemu talaj la pompe sëgal suuf na pompe ma ngay sànni xel man déedéet ma ngay sànni xel tafaala yow ma fa tafaala muy sama ndey tafaala tëj si gémmiñ tëj si gémmiñ silas tëj si gémmiñ silas noppi silas di xaañaat naan da ngay di xaañaat silas balal tëj si gémmiñ noppi silas wàccal ci suuf wàccal ci suuf nga yéegaat ñu ngi yóbbu ay bango déedéet man yóbbu ma la dafa moo wax billaay wallaay talaay ak ma ñàkk sama yaay moom moo ma wax ne ma ñëw leen ñu yóbbu xale yi ak juróom moom moo ma wax man xaw ma sax damaa ñëw rek ñu ne ma ñëwal ñu ànd ñu dem ñu seeti ñu yóbbu booy ma ne fan lay yóbbu ko ñu ne day yóbbu yéen a ko complot ma ne ko bu leen def loolu defee ñaaw ngeen yóbbu booy yi juróom ne ma sa yoon nekk si man maa ngi quoi yow du dëgg voilà soo xotee wa tula nga waxal mu ne ma dërëm wax mu ne ma man maa jur xale juróo leen
maa ko jur ñëwal soo mu ne nga toppam ma ne ko dërëm mu ne ma dama lay bàyyi ma ne bàyyil ma nekk si ginnaaw rek man piis naa la sax xanaa amoon ndumbe man piis naa leen sax piisoo ñu yow yaa ñu yaa ko mag tey sa gémmiñ voilà tey sa gémmiñ sama sër bi tey sa gémmiñ ta ne nga tey sa gémmiñ fayda na nga bul ko def garaaw bul dagg boo daggee def xaydi nañ dem nga yee dërëm gaajo waaw yaa fëgg fenêtre ne ko dama feebar nga def ko ni kooku kunge la nga def ko dërëm waaw dama feebar man dem nga yóbbu ma hôpital fexeel dërëm génn ko soxna Diagne moo feebar kay ñu yóbbu ko hôpital bu mu génn suy génn nga sey daw d'accord lenn loolu mun na nekk billahi wallahi loolu mun na nekk xoolal fii bu fekkee dërëm génnul yow sa bakkan fii lay des amul solo yaa ngi gis lee xoolal waaw fii mooy nekk fii mooy nekk léegi ay bàmmeel fii la ñuy indi nit ki rey la faat la suul la dem suñu yoon man waruñu ma suul fii man daaxal lañ ma war a suul buñ la reyee man nañ la yóbbu daaka yow man daaxal lañ suul ma du fii lañ suul fi xam fa la Al-Qaïda Al-Qaïda mooy suul amul wax la ndànk nga ngay teg sa gémmiñ gi noppi normal si la day doxal gémmiñ gi kër jigéen waaye yegg si nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël Doro man la kaaw miin kaaw Doro man la kaaw Soxna moo feebar bay day dem réanimation Soxna mooy feebar moo yuuxu sama loxo yi boo bëgg dee dem Ndakaaru mu ngi kër moo tax mooy wala bi waaw yowal ngi Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. dama moo tax ngeen mën a fen yow tëjee sa gémmiñ gi yow jógal fii daggal bi dama am tuberculose. tëjee sa gémmiñ gi incha allah dafa li sa loxo yi tal sa loxo yi xool kii da lay jam da lay rey tas laa ko sa buti di génn ci suuf yow sa mbaqali la ñuy sotti yéen bàndiwu leen sax ñun ngeen yóbbu bango ñëw naa nag xeex ak ñun di fen yow kii jël kii teg na de teg na. tëj sa gémmiñ gi rafet di fen naan da ngeen dafa teg. tëj sa gémmiñ gi dafa teg tëj man nga toppal mën a nopp jàpp ñu di dóor noppi nit ñi dañuy nelaw xoolal dañ la fi rey suul la dem suñu yoon xam nga yéen wóyu leen bàndiwu leen saa bi may xaaj sax gis sax bi may xaaj fi la fen di daxaaj di jël ay xeet di sànniwaate xel boobu su daloon sama bëri la laay wax bu ngeen ko rayoon lan ngeen di wax Tafa moo yëpp Tafa moo teg dil bi yëpp. nga andi teg moom nga andi teg moom
nga andi ceeg moom. baal leen ah baal ma. yow nekkuma ñu ne yow nu njàgg te yaa ñu fekk suñ te yaa ñu fekk. wax naa noppi de. yaa ñu fekk noppi yaa ñu fekk Dakar wàcc sa loxo. tëjal si yaa ñu fekk Dakar jëluñu foofu. ah ko wax ñu wax ka daw suñu yaram. yóbbu ñu Thiès. di fen ah yóbbu ñu Thiès. ah yow nga indi ñu fii yow gàffuñu naan dañuy yóbbu ay bàngoor ñu ñuy xañ ay xeer. baal leen tëjal si noppil baal leen. fay damay bëgg a dee. imbécile diñu nax diñu jàpp diñu def n'importe quoi. baal leen baal leen. yàlla ci bay bëgg a dee. yow lusoo lool sa jarbaat lool. nga bokk ak suñu yaay ndey ak baay. waaw ñun diñu ba fii diñu maltraité diñu yóbbu bango. ñàkk fayda bi bëgg a dee. rus naa ko baal leen. nga ne la ah. dañuy dem demoon. ngay tafa. tonton tafa nga yee ko. ngay suuf ci waa yi feneen tam. nga yee ko. comme ni la kaw def. nga def ko nga ne ko génnal. mën na nekk wala mënu nekk. day nekk nga yee ko mu génn tafa génn. dégg nga lenn jeex na. te buñ fi jógee à partir d'aujourd'hui ngeen may ñu jàmm. jeex na jàmm may leen ñu jàmm. may leen ñu jàmm. bàyyi tasar kii bàyyi. bàyyi ñu takk ko noonu. bàyyi nañ ci bëgg takk bi waa yow. bàyyi. nank tafa bul tiit nag nu koy yee. nank dama koy yee ci yee bu tey. bu ko doolaat bàyyi. doxal nank. gis nga li nga ñam. li lancement la fu mu ñëw. mu mel ni demeureur ci kanamu dëkkandoo yi dem ba ruus damoon ka fa rë léegi diggante bi dafa dem ba mujj de noonu di ñu rë ku ne naan xamoon na ni ñoom fii la ñuy mujjee man talatuma dund problème man talatuma dund problème talatuma dund problème talatuma dund problème man talatuma dund problème Moustapha waaw jógal kaaw moo feebar ba daanu jógal gaaw ñu dem. ñu dem ci la ca des. tëj si gémmiñ ñu dem. Moustapha te tey la ko ay pop di sàpp. waa koñ bi toppil. non noppi naa de. wàcce sa loxo yi. yow yaa jël taay wax leen pour ñu jël yóbbu yu baaxoo. allo déglu. man waxuma ko de. déglu taaya. tëj sa gémmiñ toppil. kii bu wax bu wax. dégg naa. wàcce sa loxo yi. dégg nga ñëw naa nga ñu yóbbu ay bàngoom. ñun ngeen yóbbu bango. pour ñu dóor ñu foofu. ñu jàpp ñu dóor. loolu nga ci bëgg. man waxuma ko rek. yow ñu bàyyi dëkk yëpp. kaaw moo ko réñoo ak dërëm. yow ñoom ñeneen yow la nga la. déedéet barke bilaay ak ma ñàkk sama lay di man. mais yow yaa ngi wax xale ñu ne bu jënd leen vélo yaa ko wax. waaw te yàq dañuy jëndal mëntoon bàyyi. jëndal kii koros. yow wax loolu. man welo laa leen bëggoon jëndal waaye bi vélo bi léegi yóbbu ñu mooy vélo bi yóbbu ñu dóor ñu mooy man vélo. welo laa leen bëggoon jëndal waaye ñoom bi nee ma ci yoon bi ñoo ma dee ni ma nan changé rythme bi. dañ la dee changé rythme. billaay wallaay. tëj sa gémmiñ tëj sa gémmiñ. yaa ngi gis. ay waay ay paaka soo xam ne wax. wax waaw. c'est beneen bil bi tamit da ko bëgg. uyaay damaa juum rek. billaay wàcce sa loxo yi. ba pare ñu ñëw nga jël kuul. dama doon soob billaay dama doon soob. billaay dama doon soob ngeen xaañ ci tey ci bopp ngeen xaañ ko. dama doon soob kaaw ko xaañ kaaw moo ko xaañ. yéen a def nuñ ko xaañee. billaay wallaay maa ngi jégalu de ñàkk fayda bi bëgg a dee. maa ngi tuub de booy tëj sa gémmiñ dafay nelaw dafa ñu nelaw tëj sa gémmiñ guddi na. waaw fayda bi bëgg a dee. mu kalaf bu toll nii yow di ñàkk fayda comme ça nii. tey ma ko de billaay fayda bi tey ma ko. à part d'aujourd'hui dañoo bëgg ngeen may ñu jàmm. inshallah may leen ñu jàmm. ay nit lañ comme yéen. jël leen waaw jël leen déedéet bu leen déedéet ñëw leen toog dugg leen ci néeg yëpp. kii jëm ko paaka ay waay booy man damaa émiré booy damaa émiré booy. léegi laa ma jël sa loxo yi. wàcc sa loxo yi wàcc sa loxo yi wàcc sa loxo yi. soo ko nee ma turaat sa wàcc sa loxo wàcc sa loxo yi léegi nag ñaar moo mën a nekk. waaw wàcc sa loxo ñaar mën a nekk gis nga léegi mu ne ma day tag bee mu ne am toj ko am tey bi booy bul toj booy bul toj. dafay toj ok fils ak sa xoolal gis nga bi yëg na ñëw bii xoolal ni laa ko xoolal mbaari yaay xoolal nag def na ko def
da ko ci jaxas. waaw bu di génn mooy dag far benn ko taj ba pare gi suul la ci bàmmeel yi. ale ñu suul la kenn ñaar moom dem boobu lañ lay def waaw wala nga sëwee ko fa set waaw ñu filmé la kese ah xool fu la ci gën a neex moo ci arrangé sëwee ko wala gën a waaw sëwee ko par benn lay simil tekkil moom gaaw bi sama papa bi mu gaañoo daa ko doon ma. teg sa gémmiñ simil yére yi ak jaaro yëpp simil sa yére ak jaaro yëpp yow wuy woo sax simil ah simil ko ene jaale am takka jaale ak monte takk na ko bu filmé vidéo mu gën a neex mu gën a leer takka jaale takka monte ñu gaa xam yoon takkal ay boy xool fii xool fii acca tournel xool ko ñàkk fayda bi ba ka dee yow la kan Moustapha foo dëkk fii Ndar fii ñàkk fayda waaw yox ma gaaw acca xaw naa ko sa ma gars yi xam ni léegi lu tax mission accomplie kaw moomu gën a lay mu ne ku teew papa dama kàkka mu ne ko teew la fan la ñu tëdd fan la ñu fanaan loolu fan la dañ fanaan fee ba suba bu subaa bu ñu xëyee dugg kër ga ba xam ne ñu may jàmm wala du ñu may jàmm waaw nañ daaw man kon nag wala ma noonu may yàq dafa teg kat ñëw teg lii dama koy yàq de góor bi dafa saf dama koy yàq nii baax na garaaw nii baax na waa affaire militaire dama koy yàq de naa leen jàmm ngeen fi fekk Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, sen àddina day gën a feex.